c'est les colocs. kii tama la. waaw tama bu man raar xam na kii tama la. waaw tama bu raar la. dama ko bëgg laa jaay tama ji. comme que da ngay dem ci léegi daa am ay tama bu raar. waaw bokkunu. ñoom ñii. ma dimbali akut lii. tama man am nay xarit loo bi boo pare xam nga yoon ni cité port pour dem Massaliko Jinaan jàkk boobu. jàkk murit. yow nga am ñaari jabar ñaari soxla ñoom ñëpp ñu daanoondoo kii daanu xat kii daanu mbër boof léegi nga ne sa jabar bi daanu mbër boof na ñibbi këram kii nga nekk ak moom yow di ko faj. xam nga ma wax que man kii kaa kële yéen xanaa dexee maa yëpp wala dexee xamul li xew kii ba doon tama ci sax alxames yi jot am na nag suñu maam yu baax yi loolu nga daan jël di ko def ci lekk di sang man du ma waxaal du ma am jot boobu. ah. dama lay teg 5 millions. 5 lan. 5 millions francs CFA. ani tabali ani bartoli dina gaal mi baal ñu baal ñu fii boo ñu dugalee nii ay jàpp ñu wala ay yeew. ak ko xam naa si loo fii buñ fi dee. suñu yaay gisuñu suñu papa gisuñu day triste lool. ba yónnee naa li ma la waxoon yónnee na ma ko kay. ba meewum béy la waaye danga sonn parce que mbaaj ko dafa dëgër bopp gis nga lii ki suñuy maam la nekkoon bi ñu koy joxe ñu ni man leen man moom duma ko jël. ndax aw bii gis na ma ne nit ak intérêt laa toppee mbaaj ci piri aw bu dafa bëgg mbaaj mbaaj yow toppee ay koppar kon yow waxuñu woon lii de. kon la mu leen wax maam kii nitu prison dëgg nga nii. mais yow su ko affaire daane la xam nga lu koy yëkkati ana bagage yi. bagage yëpp a dem. dem fan. sàcc nañ. waaw mais loolu ku koy jël loo koy dee da nga xam ni ñu koy utiliser. non mais dëgg la. my God. my God ak my feeling moo ci dugg xadi. sama papa Doudou la tudd. Doudou Samb. sama lu tudd Doudou Samb. c'est les colocs. c'est les colocs. C'est une série chez les colocs, mardi sur la Sen TV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision. Votre vision devient une réalité.